asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaax te it di ko sàkku ci kenn ku ne ci yéen tey la dimanche 19 novembre 2023 waxtu wi may wax ak yéen pratiquement 20 heures jot na ci Ndakaaru ak li ko wër mbokk yi xibaar bu bees bi bu fekkee ne déggagoo leen ko moo di li ñëpp doon xaar gannaaw décision bi nga xam ne jóge na fële ca Cour suprême keroog le 17 novembre xamale ni dañuy kase li nga xam ne mooy décision bi juge Sabassi Faye jëloon le 12 octobre xamale ni nanu jox ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ay parrainage am gannaaw bi nga xam ne cour suprême décidé ni dafay topp ki nga xam ne mooy agent judiciaire de l'État ak ay avocat maanaam ni fi nga xam ne mooy le lieu territoire bi nga xam ne fa la Ousmane Sonko war a voté fa la Ousmane Sonko nekk maire ne foofu compté wul dañu war a attewaat yëf yi lañu comprendre ni fu mu nekk ni dañu leen bëgg yóbbuwaat ci délai boo xam ne buñ ko toppee dafay fekk parrainage jeex keroog ñu dem ci élection présidentielle parce que wax na leen ko waxaat leen ko en matière électorale duñu renvoyer vers un autre tribunal soit ki nga xam ne mooy Cour suprême mu valider décision bi ñu ko njëkk a jox wala mu invalider ko ça s'arrête là mais gis ngeen ko daf ko renvoyer à un nouveau jugement c'est-à-dire tey bu ñu ko renvoyer woon tribunal bu Dakar tribunal de grande instance bu Dakar bu ñu rendre benn verdict boo xam ne en faveur ou en défaveur de Ousmane Sonko c'est-à-dire bu baaxee ci Ousmane Sonko agent judiciaire de l'État dafa war a delluwaat encore ci Cour suprême bu fekkee ne dañu def décision boo xam ne baax na ci agent judiciaire de l'État avocat Ousmane Sonko dañu war a delluwaat encore Cour suprême mu di jeu ping pong boo xam ne kenn xamul kañ lay jeex ci diggante bi nag leneen li nga xam ne am na àpp mooy pour parrainage yi wax nañu en début décembre vers le 11 déjà pratiquement jeex na donc ku deful parrainage di nga ñàkk tax na bi mu comprendre loolu la waa Pastef la Ousmane Sonko fa mu nekk fële ca kaso ba la xamale yónnee bataaxal parce que tey dañ ne woon Ousmane Sonko day def direct coow li bari na déggoon ngeen sax ñi naan administration pénitentiaire ni bu fekkee ne correspondance wala lenn génn na fa te ñi nga xam ne xalaat nañ ni ñoo ko war a mën a génnee ndëgëm Ousmane Sonko kenn mënul ko fekk foofu interviewé ko seuls les avocats ont un téléphone ñoo am téléphone peut-être xel yi jaxasoo na ba finalement ñu ngi doon xaar déclaration boobu mais wax ji génn na te waa Pastef ñu ko génnal seen bopp Ousmane Sonko xamal na ni gannaaw moom nangu na ndogalu yàlla nii la demee léegi nag bëgg na ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye mooy ki nga xam ne moom la bëgg ñu parrainel ko pour mu nekk candidat wu Pastef ca présidentielle 2024 Bassirou Diomaye foofu boobu nag mu ngi ci loxol yoon li ko waral ne nañu dafa ŋaññi ñi nga xam ne ñooy attekat yi tax na moom it ñu jàpp ko kaso ba pratiquement juróom benn weer passé na ko fa daf na ay demande de liberté provisoire ba tey nanguwuñu ko accordel waaye attewuñu ko waa Pastef nag ci seen calcul mooy ndëgëm amul condamnation bu définitive parce que xam ngeen ni dans quelques jours encore dañuy dem ci li nga xam ne mooy kon jugement ci affaire Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang te bu fekkee ne yëpp ni mu tëddee la tëddee xalaat nañ ni tribunal du hésité waat Cour suprême du hésité waat confirmer li nga xam ne mooy condamnation Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tax na dañ koy enlever toute chance pour mu mën a bokk ci élection présidentielle mais Ousmane Sonko projet Pastef projet changer réew mi delloo réew mi ci loxol doomu réew mi nga xam ne dañu bëgg liggéeyal seen réew nee na moo ko gënal lu mu mënti am moo tax nag xamal na ni ndëgëm moom mënut a dem ñaan na ñi nga xam ne
ñoom ñoo ko bëgg a parrainel ñu parrainel ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye gis nañ nag tout dernièrement coow la bëri na Birame Souleye nee na candidat la El Malick retiré woon na fiche de parrainage ki nga xam ne mooy Dieye docteur Dieye jëloon na fiche de parrainage te it bokk si Guy Marius Sagna fan yii ñu génn gis ngeen Guy def na lu mat weer ak li topp wala boog ñaari weer ba ñetti weer def na ko ci biti di wër sénégalais di leen convaincre ci projet Pastef ba ñëpp xalaat ni moom moo mën a porter chance yi waaye Ousmane Sonko dafa tànn kenn koo xam ne ku ko déggal waxuma nag ñeneen déggaluñu ko mais koo xam ne ku déggal ku nekk accessible aux sénégalais parce que Birame Souleye comment il s'appelle Bassirou Diomaye Faye mooy koo xam ne Ousmane Sonko daf koy wax ci ay confidence je serai prêt à donner comment on appelle je serai prêt à confier ma vie à Bassirou Diomaye Faye te it képp koo xam ne jokkoo nga ak Bassirou Diomaye Faye képp koo xam ne da ngay échanger ak Bassirou Diomaye Faye xam nga ni wax dëgg yàlla nit ku dëgg nga noonu nit ku convaincu ngi noonu xarit dëgg ngi ni xarit bu sincère a ngi ni bëri na ci biir ay discussion yoo xam ne man sama bopp am naa ko bien que je ne suis pas de Pastef kon bokkuma ci bin ma laajee je leur ai toujours dit que dama xalaat ni man ci sama ni le peu bi ma xam ci waa Pastef ci ñi nga xam ne dañu déclarer seen candidature bu dul Bassirou Diomaye Faye kenn rek laa gis te wóolu ko mooy ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ça m'engage man sama gis-gis la mais nag bu dee sama gis-gis sama xalaat méngoon ak xalaatu Ousmane Sonko ba tey mu ne leen yéen sénégalais yi ki nga xam ne moom laa bëgg ngeen votel ngeen parrainé ko mooy Bassirou Diomaye Faye xel yëpp ñëpp koo xam ne bëggoon nga gis Ousmane Sonko ñu ne ko monsieur le président fekkee na moom gàllankoor nañ ko moom bloqué nañ ko moom def nañ ko l'état du Sénégal s'est levé pour mu baaral ko la yoon wi bu jëlee ku mel ni Bassirou Diomaye Faye nee na moo am confiance am nee na bëgg nañ ñëpp ñu dem ca loola tax na nag comme ñëpp dañ leen di jox information bi xamal leen ni am na possibilité moom mu nekk candidat parce que amul condamnation définitive léegi nag xam naa ni waa kër ñàkk jàmm dinañu jóg nu mu gën a gaawee xool naka la ñuy mën a def di lijjanti ay affaires ainsi de suite mais ma xamal leen ni le choix de Bassirou Diomaye Faye c'est d'abord un choix de raison Bassirou Diomaye dafa xam état Bassirou Diomaye bu leen fàtte ni inspecteur d'état la Bassirou Diomaye bu leen fàtte ni il a à plusieurs reprises géré et nekk chef de service xam rouage yu lii di domaine am impôt domaine mais it am relation yu bëri ak ay nit te amul kenn koo xam ne da ngay wax ak moom Sénégal mu ne la Bassirou Diomaye nit ku am fitna la wala nit ku yaradiku la nit ku yaru la nit ku am kaddu la nit ñi wóolu la nit koo xam ne am na yëg-yëg ci doomi aadama yi te mën naa wax ni man mi xam lu tuuti ci moom nii nit ku am kaddu la lu mu wax da koy def s'il s'engage à quelque chose Bassirou Diomaye tient toujours ses promesses donc tey au-delà de ces considérations Bassirou Diomaye ba ci arrestation ñëpp la bett mu di ci magistrat yi mu di ci avocat yi ñëpp la naan non tout sauf moom donc moom la gars yi xam ci teel moo tax bokk na ci ñi nga xam ne xalaatoon nañu ni il n'était pas question nu bàyyi leen mu jàll mais gis ngeen parrainage yi le 11 décembre lay jeex lu waay mën a def parce que am na deux possibilités am na parrainage des parlementaires parrainage yu députés yi am na it possibilité parrainage yu li nga xam ne mooy parrainage citoyen ñaar yooyu yëpp mën na ko def ci diggante bi amul même bu fekkee ni mu ngi ci biir kaso bi ba ci jour élection présidentielle parce que gis nañu kenn ne na en Afrique on peut sortir de la prison et aller directement au palais bon sauf que ces derniers temps gis nañ tamit ñoo xam ne palais la ñuy jógee dem prison am na ñu kaaw Laurent Gbagbo mais am na ñu yeneen cas benn mais en tout cas daal jógee prison dem palais gis nañ ko ci Nelson Mandela waaye gis nañ ko ci ay leaders yu bëri à travers le monde tey jii li nga xam ne mooy calculu Pastef tey jii li nga xam ne mooy kaddu Ousmane Sonko mooy jiital na wóolu na am na kóolute am na kóllëre ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye nag foog naa ni il y a quelque temps waa Kéwoulo demoon nañu seen kër
ci booru bon je risque de dire des bêtises kon ma bañ a kii dëkk bi mais xam naa ni suma waa kër demoon nañu seeti njabootam donc sénégalais yi nañ ñëpp naka ñëpp xamee noonu Bassirou Diomaye Faye mooy ki nga xam ne Ousmane Sonko moom comprendre na dëgg la nag neexut ci xol yi kenn bu ko dégg mais nag xam leen ni seen njiit seen kilifa moom moo jiital ki nga xam ne mooy nit bu mu wóolu mooy nit boo xam ne moom depuis ci commencement bi la mooy Bassirou Diomaye Faye parce que ala kulli xaal ku gis situation yi ku gis délai yi nekk ku gis détermination bi nga xam ne nguur gi déterminé na ko pour baare yoon Ousmane Sonko mën ngeen gëm ni du yomb tax na nag ñoom ñu taxaw ñu ne seen projet Pastef seen candidat wu Pastef nekkul Guy Marius Sagna seen projet Pastef seen candidat wu Pastef nekkul kii di Birame Souleye mais Bassirou Diomaye Faye moom la tudd donc mooy information bi nga xam ne war nañu à travers comme ñëpp ñu xamal leen ko xam ne ni nag ñi nga xam ne ñooy waa Pastef xamale nañu ni kii di Guy Marius Sagna waaye it kii nga xam ne mooy Birame Souleye dinañ def déclaration pour nu xamale choix boobu mais voilà Bassirou Diomaye Faye waxtu wi ñu toll moom la ñu ni bëgg nañu dès demain ñu lancer ko li nga xam ne mooy parrainage pour que mu mën a nekk candidat présidentiel mu nekk candidat wu Pastef ci présidentiel yi ñu nekk en attendant nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu ngi fële ci Cap Manuel di continuer di purger li nga xam ne mooy condamnation comme niñ leen ko waxee à plusieurs reprises procédure yi jeexul gannaaw bi ñu ko tegee li nga xam ne mooy affaire Adji Sarr te ñëpp wax na leen ko ni condamnation boobu puisque non acquiescement la def dafay kase am nañu li ñuy wax contumace bi jeex na mais ñu ngi koy continuer maintenir mais deuxième chose bi nga xam ne mu ngi ñëwaat encore mooy l'affaire Mame Mbaye Niang devant la Cour suprême mu di loo xam ne encore bu ñu toogoon ne dañ moom rek la ñuy déglu bu ñu toogee ne moom rek la ñuy xaar dafay indi conséquences yu bari léegi nag le choix de Bassirou Diomaye Faye wax naa ko expliqué naa leen pourquoi Bassirou Diomaye pourquoi c'est quelqu'un koo xam ne dafa am adhésion dafa am confiance ki nga xam ne mooy leader am même bu fekkee ne mu ngi jafe-jafe ñii nañ ma ne est-ce que ki nekk ci kaso bi mën na nekk président de la République en kay am na chance dans le passé gis nañu fu bëri nit nekk ci biir kaso bi nit ñi fal ko mu jógee prison dem présidence de la République am na léegi nag est-ce que Bassirou Diomaye Faye dinañ ko mën a bàyyi balaa ñu dem ci élection présidentielle pour mu mën a bokk ci campagne électorale ci campagne présidentielle bi wala mu am parrainage yàlla rek a xam en tout cas def na ay demande de liberté provisoire te ñoom maître Moussa Sarr muy avocat am ñu introduire ko et à plusieurs reprises dañ ko rejeté parce que lenn rek la li Bassirou Diomaye Faye wax mooy ne nañu dafa critiquer magistrat yi te loolu mu bind mën na fi indi ay trouble ci réew mi loolu moo tax ñu téye ko denc ko donc ba léegi on est simplement dans une affaire correctionnelle mais gis ngeen ko depuis plus de 6 mois mu ngi ci kaso bi parce que comme ni ko gars yi di waxee lépp politique la mais lenn moom mën naa leen ko wax Bassirou Diomaye nit ku gore la Bassirou Diomaye boromi kaddu la Bassirou Diomaye ku am kóllëre la Bassirou Diomaye mooy nit koo xam ne bu engagé wu ak yow il y va jusqu'au bout son village me revient maa ngi fàttaliku bi ñu yóbbante man maa yebal samay ndaw ñu dem njagañaaw keroog bi ñu ko tegee loxo wax dëgg yàlla les témoignages sont unanimes ku dem ci biir Kéwoulo di nga xam ne Bassirou Diomaye Faye xaarul tey ak Pastef pour mu mun a dugg ci xolu sénégalais encore le projet Pastef dëggam am na ñoo xam dañ ko tënkoon ne affaire u MFDC la dañ ko tënkoon ne affaire u sudis la dañ ko tënkoon ne affaire u Casamance la stratégie bi kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko mën a génnee dem jëli ki nga xam ne mooy cousin am mooy séeréer bi mooy ki nekk au centre du Sénégal Bassirou Diomaye Faye benn choix mënu koo gën a pertinent donc Bassirou Diomaye moo ngi noonu mooy candidat pour les parrainages pour li nga xam ne mooy Pastef ku ci nekk mën see jàpp ku ci nekk taxaw xam ne loolu mooy ndigal bi nga xam ne jóge na ci ki nga xam ne mooy seen leader mooy Ousmane Sonko
de notre part nag il était de notre devoir ñu jox leen information bi di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal Sénégal di ñaan sunu borom mu may ñu fekkee lépp teewee ko te Sénégal mucc ci ñu mucc ci jërëjëf.